Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa mooy am nañu bopp dañ ko doon fooyee moom ko dañ ko doon fooyee dañoo xam ne yëfu xale lay def day aay ñu gunge ko di Samori Touré di gar gi aka ñoo way dañoo xam ne wayul ñu fekk ko ci wéyadéem sunu sit yi di ko jël ñu am ay wii rek di ko fooye Serigne Cheikh nee na ku ñëpp di fooye sa ndey bégul wallaahi dëgg la waaye ka ndeyam bég piir mooy góor piir ku am jom piir am fulla piir xam la mbëgg piir xam na mu koy amee mais kii fokkat la moo tax xale yi di ko këll-këllee Sénégalais yi amuñu bopp ak ñoo way dañoo yëg sa wéy xanaa xamoo Sénégal sooy dof-doflu ñu dof loola rakkati la waaw noonu la Sénégal booy dof-doflu nii dañ lay ràngati nga dof ba doppapoor dañoo xam ne wéroo ñu këlëj jee la rek yow yaa ko gën a xam nga ne wéroo moo tax ñu mbala jee la waaw mais loolu la Sénégalais am ak ñoo am bopp Sénégalais ñàkk bopp Sénégalais nga xam ne réew moom dem dañ koy moytu dëgg la de wallaahi ndax xel mu rëy dëgg ak xel mu rafet ci Sénégalais dalay xamal lépp mel ni ko xamul dara pulaw yaa xamul dara Sénégalais mën a dund ci yow ba muy dee ti doo xam li ko indi ci yow ki xamul Sénégalais Muntaxa Sénégalais mën nay dund ci yow comme aw yoo di dund ci yow ba ngay dee ti doo ko xam moo ñeme yàlla ñoo la gën a way foofu dañoo xam ne yemboo ku yembul da nga koy def loo yëfi yembadi waaw ñu lay këll-këll ku xale yi yuuxoo ko yemboo dëgg la am déet mu ne xale mu ne Sénégal yeewul ci xale yi di ko yuuxoo ku ñuy yuuxoo looy wax lan ngay wax man wax naa leen fii ba ngeen ma ko wax may leen waxul lu am maa leen ko wax bi ngeen ñi may leen bàyyi leen wax yooyu du xar dara du xar tus bu amee xaal na ko xar loolu laa leen waxoon du xar tus waaw ma ne leen walla mu toxalal ñu ko boog yéen ngeen dem am fa ay kër ma ki may leen ko am déet dëgg la moo dara la xarul yow kay yaa waye di waaye Sénégal yi ak ñoo way sénégalais waaye yow mal xiyaam doo ko dégg loolooy lay indil waye di gi yow sax ndax dañu war a bàyyi tamit mu war a nekk fait social léegi bu ñu demee ba nga xamee ni woote yonenti dégg nañ ko fi déggaat ko fi léegi woote wilaya loo xam ni certainement ci mag ñu baax ñi la jëm quand même bu ne nit koo xam ne dafay woote wilaya ay xaj géej ak yooyu dañu war a bàyyi rek mu màgg nekk li nga xam ne moom la tubaab yi di wax fait social wala jaadu na quand même yéen jàngalekatu diine yi ngeen jël si seen responsabilité. déedéet duñ ko ci jël parce que xam nga lu tax lu amul solo boo ko amalee solo daf laa tardeel lii noo waxtaanee yéen ku ko seetaan jëriñu ci mag mu ñëw di waxi waxam ne xaar ko ca bés ba man noon naa leen xaar leen ba asura moo dawul daa wëqande ku nga naan daa daw wëqet la def yooyu day dara ay ana ki fi doon woote ca boori Kolda xaw ma Casamance yonent fuñ mujj ñu koy tudd ci jigéen du foofu la ñu mujj laalaake rek léegi nga weeru
Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa